bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay tey nag la mardi 28 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal waajal li nga xam ne moom moo di grand prix bi nga xam ne moom lañ jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daw moo di plein de 2 ans yi ñu ngi ko war a def ci ni distance de 1650 mètres environ en tout cas li wér te wóor moom grand prix yi moom commencé nañoo benn ñi ngi rot ndànk ndax boo xoolee semaine bi nga xam ne moom la ñu génnoon bële ca topp daal gisoon nañ ne daal ñi ngi dawoon grand prix bi nga xam ne moom moo di open ba bii nga xam ne moom lañ jëmaat di le deux ñi nga war a dawalaat grand prix bi nga xam ne ñi ngi koy daw ñoom ñoo di plein de 2 ans yi en tout cas buñ fa jógee le 9 it dañu daan yoxoos daal di duggaat ci beneen grand prix boo xam ne mooy grand prix CREN di 3e édition en tout cas li wér te wóor moom grand prix lay doon boo xam ne dana wuuteeg bépp boo xam ne waa CREN dawaloon nañ ko ndax daal gis nañ ne grand prix bi fi CREN dawaloon ñaar yooyu yëpp daal 2200 mètres la waaye daal dañoo ne daal xaalis bi daal takku na takku goo xam ne 5 millions yi lañu teg ci table bëgg nañ daal moom enjeu ba àgg ci lool ba bépp fas woo xam ne boo ko jëlee rek ñu xam ne du sens mérite la ndax 2600 mètres ak 2200 mètres am na différence boo xam ne moom moo la ñu tàqale gis nañ ne daal distance la boo xam ne distance bu jafe raw ci dégg génn ba teer en tout cas moom gis nañ ne toujours li ci ëpp daal bu fekkante ne bii de fukki yoon lañ ko daw juróom-ñeent yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko raw daal ci gannaaw daal la ñu jógee gis nañ ne daal ñi nga xam ne moom lañ ci gën a séntu daal ñu rawaat ko daal moom moo di crack adulte yi ndax plein de 2-3 ans yi ñi ciy dugg danañ bari ak C bi ak B bi en tout cas li wér te wóor moom B bi moom ñamoon nañ wax xarte ñoom ñeenti bee ñoo ci duggoon ñoom ñeenti bee yooyu nga xam ne ñoom ñoo ci duggoon yëpp benn 5e képp lañ jàmm ñi nga xam ne ñoom ñoo di plein de 3 ans gis nañ ne ñoom it duggoon nañ ci 3 ans yi nga xam ne ñoom ci duggoon ñeent jàpp juróom lañu woon waaye ñoom it gis nañ ne ab 6e dong lañ ci am ñi nga xam ne moom moo leen sigil ñoom 3 ans yooyu moom moo di yëgul buur moom moo ci am 6e bee bi ñi nga xam ne moom moo leen ki nga xam ne moom moo leen sigil moom moo di jamono moom moo ci am 5e en tout cas moom am nañ xaalis waaye fan ko amee ca cappaandaw ga ca cap la fa lañ ko amee en tout cas li wér te wóor moom ñoom ñooñee boo moytul daal duñ ci dugg wala ñu ci dugg daal duñu bari naaru góor yi moom fi mu toll dañoo lonkal àgg nañ ci mën a daw ba àgg ci lool ki nga xam ne moom lañ ci gën a nemmeeku ci semaine bi nga xam ne moom lañ gën a moom moo di Moubarak moom di femelle waaye daal gis nañ ne femelle la boo xam ne faalewul benn borom tubéy moom borom sër la waaye faalewul benn borom tubéy moom Moubarak moom en tout cas li wér te wóor moom Moubarak moom àgg na ci mën a daw lool ci guddi yi nga xam ne moom la ñu toll fas yi nga xam ne nag moom lañ doon jonganteel dimanche mu daal di tawfeex moom mu deuxième moo na ko deuxième boo xam ne daanaka daal ñoom ñaar ñu xëppandoo ci kaw tableau bi ndax dimanche ñoom ñaar ñooñee da leen ñëw en tout cas li wér te wóor moom li nga xam ne daal moom lañ nemmee ko ci page 17 ak 18 daal ñoom ñaar ñëpp wax nañ ne daal ñaari fas yooyu daal boo matul seen tànk du fi jaar ndax daal dañuy waajal li nga xam ne moom moo di CREN bi en tout cas CREN bi moom ku ko raw da nga raw ku bu mag a mag da nga am robb boo xam ne robb lay doon boo xam ne taarix lay doon tayit anal dana ko bind ndax bokk na ci course yi nga xam ne moo gën a mag ci course yi nga xam ne moom la ñu dawal ci réew mi grand prix bi nga xam ne moom mooy première dame ndax danañ ko dawal ci at mi nga xam ne moom lañ nekk en tout cas li wér te wóor moom dara ci wóoragul moom grand prix première dame moom bu fekkante ni bii ne dawal nañ ko daal dana am ñu bëree bëri dana leen jaaxal wala boog dana leen bett ndax daal ñu bëri njort nañ ne course boobu du am en tout cas bu fekkante ni bii ne dana am moom mënut a am avant tabaski après tabaski lay doon te kañ lay doon ci après tabaski ndax dimanche bi nga xam ne moom moo jege ci tabaski gi wala boog muy dimanche boo xam ne moo tombeek tabaski bu jógee ci CREN benn dimanche moom moo fay dox dimanche boobu tabaski lay tombel ba ca topp daal la kenn xamul nan lay ñëwee ak nan lay mel ak ban grand prix lañu ca war a dawal kon daal Louga daal nañ jël seen matuwaay defaraat toogaay yi bu baax a baax yokkaat taxawaay bi ndax bu fekkante ne bii ne fas yéene nañoo dawal war nañoo am ak taxawaay boo xam ne war nañ ko am ci biir yi nga xam ne moom la ñu dugg bu ko defee ñu daal di mën a copte mën a dawal bu dul loolu daal boo moytul daal Louga daal ren dana naax saay fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. Omar Bao numéro 10 nekk ki nga xamante ne mooy Baax 2 numéro 11 nekk Karim numéro 13 gars yi jóg nañu numéro 12 nekk ki nga xamante ne mooy Nabou Salam Fall numéro 13 nekk ki nga xamante ne mooy Jamono numéro 14 nekk Amul Tour numéro 15 nekk ki nga xamante ne mooy Moulay numéro 16 nekk ki nga xamante ne mooy Misias ñu nekk 16 partant la ilaha illallah ay waay lii mbaa jàmm la gars yi suñu wet la ñuy jaar lii mbaa jàmm la gars yi ñu ngi noonu jug nañu sëñ Modou gars yi jug nañu bi moo nekk niveau groupe 2 bi ñu war daw ci distance 2200 mètres Orfèvre moo génn
Nabou Salam Fall mi ngi 3e position 2200 mètres gars yi ñu ngi def njaabum golo waaw ma Diop groupe 2 bi ñooy dawee nii Orfèvre moo génn gëj naa ñëw ci course yi mais tey daa ñëw rek génn ma Diop 2e position Alpha Ndiaye 3e position Nabou Salam Fall waaye gis naa Tali Ousmane 2 ma Diop gis naa Omar Bao gis naa Bax 2 gis Jamion Moulay Miss Yacine ah fas yaa ngi ñëw ndànk-ndànk ma Diop sëñ Modou ñoom def nañu benn groupe ci ginnaaw waaye ki nga xamante ni mooy Orfèvre moo génn Moulay moo nekk 2e position Alpha Ndiaye moo nekk 2e position Moulay mi ngi ci biir gars yi des def nañu benn tànk ci biir def nañu tànk boo am solo ci 3e position bi tànk boobu nag ñooy mujjee ñëw sëñ Modou. ma yóbbu ki nekk 4e. gars yi yéen ci kaw gars yi. ki nekk 4e position mooy Nabou Salam Fall mais Alpha Ndiaye ak Orfèvre ñi ngi dem Alpha Ndiaye ngi dawal gars yaa ngi jaar triple aras moytu leen triple aras bi ma jóg. gars yi ñu ngi noonu gars yi ñu ngi noonu Alpha Ndiaye génn na Alpha génn na may gars yi dal leen ci kawam sëñ Modou Alpha génn waaye gars yi dal leen ci kawam. waaw ma yóbbu gars yi triple aras bi la ñuy moytu ndax fas yi fii la ñuy jaar ma yóbbu Alpha Ndiaye buñ ko seetaanee nii mën naa raw waaye dawal nañu amul tur dawal nañ gàllaaj jamono ñëw na dawal nañ Malen dawal Bax 2 dawal Miss Yacine dawal Nabou Salam Fall mais ma yóbbu Alpha Ndiaye génn na te booñ moytuwul mu yokk distance bi. ba léegi Alpha Ndiaye rek ci kanam moom ma jiyee ko dawal nañ jamono dawal nañ ko ci aras bi dawal nañu jamono ci aras bi mais Alpha Ndiaye bañ na. Bax 2 moo ñëw triple aras ma jóg Bax 2 jamono Bax 2 ak jamono ñi ngi ci péage bi waaye Alpha Ndiaye bañ na ba léegi. Bax génn na Bax ñëw na 3e position jamono moo ñëw 3e position Bax 2 ñëw na 3e position ma jóg. Bax 2 moo ñëw 3e position jamono moo génn mais Bax 2 moo ñëw 3e position. jamono c'est le favori ma jóg. dëgg la jamono mooy favori bi. course bi nii rek la mënoon a demee tey ma jóg jamono bu génnee da leen di jox distance. jamono Alpha Ndiaye attention Alpha Ndiaye mi ngi 2e position Alpha ngi 2e position ñu ngi doon ci 200 mètres bu ñëwee day tekki loolu nekk groupe 2 bi jamono moo nekk ci kanam jamono Alpha Ndiaye attention les juges jamono Alpha Ndiaye jamono Alpha Ndiaye attention les juges jamono Alpha Ndiaye première jamono 2e Alpha Ndiaye 3e numéro 2 bi nekk ki nga xamante ni mooy numéro 2 bi la aw seen